bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah an Zayd ibn Khalidin al-Juhani radiyallahu anhu an النبي صلى الله عليه وسلم قال من فطر صائما كان له مثل أجره غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيء. xadis bi Zayd ibn Khalid al-Juhani radiyallahu anhu moo ko solo jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne man fattara saiman képp koo xam ne dogal nga aji woor ku woor ba ngoon jot nga dogal ko moo xam teraanga boo ko invité oola wala tàndarma boo ko jox la wala ndox boo ko jox la mu dogee ko kaana lahu mithlu ajrihi yàlla daf lay fay yool ak ki woor kooka nga dogal lim am ci kooram bi ci yiw ak mbaax ak yool yàlla daf lay fay kem yool ak ki woor gayra annahu laa yunqasu min ajri saimi shay'un donte nag kooku le woor yàlla du wàññi ci yoolam ak yiwam ak mbaaxam ngim am ci kooram gi dara danañ ko fay lam war a am ci koor gi waaye yow dog bi nga ko dogal ndox nga ko jox wala tàndarma wala danga ko invité dogal ko yàlla daf lay fay yool ak kooram te moom moomu ooroon kenn du wàññi ci yiwam ak yoolam ak mbaaxam dara kon day wax ci ngëneelu ku dogal koor yiw yi ngi ci am ak mbaax yi ngi ci am ak barke bi ngi ci am.